dañoo laaj benn borom xam-xam ne ko nit lan lay fayonteeg ab noonam mu na ci defar boppam. da ngay fexe ba mel ni nga war a mel noonu la ñuy gañee am noonu waaye du maa la gën a. doo am diine mukk lu dul ci xam-xam yàlla kenn du ko jaamu ci ak réer. melokaanu naafiq bi gën a rëy bi am ci société bi mooy nga jox way ñàkk ñi sa desiti yére sa desiti ñam fekk yaa ngi jëndal borom alal yi ay cadeau yu cher yoo xam ne doyewuñ ko dara. nee nañ dërëm ak dërëm ñoo mën a ànd. nangu nañoo jël ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si kimam ba ak jàllaabeem ba waaye dañuy fàtte maandoom ga lewetam ga mën a jéggaleem ga jukkaam yu baax ya. lislaam ji ñi feeñal rek ci kaw agul ca biir xol loolu lañuy woowe ak naafiqati. dama bind ci sama kaw buntu bàyyil sa naafiq gi ci bitti te nga dugg boobu ba léegi kenn seet si wu ma. maa ngi sant yàlla ndax xam naa lislaam avant may xam jullit ñi. lislaam set na wecc ci tuuma waaye jullit ñi setuñu de. doomu aadama yi ñaari façon lañ ku dëggu ba mel na dee ak ku mën a fen ba mel na dund. jàngal leen seen doom yi dëggu jàngal leen lépp. doomu aadama bi bu wéetee rek lay mel na ko yàlla bind dëgg-dëgg. am na benn borom xam-xam bu doon wax ne nit ki nekkul lim lay wan waaye lim lay nëbbu la nekk. ca école ba dañ lay jàngal leçon buñ paree nattu la ba xam-xam nga leçon bi waaye dund gi daf lay nattu doog laa jàngal leçon. benn waxambaane dafa ñëw ci benn borom xam-xam ne ko sama biir ñaari till ñoo fi nekk yoo xam ne dañuy bëre kenn ki damay woo ci lu baax ki ci des di ma woo ci lu bon borom xam-xam bi tontu ko ne ko ki ngay dundal ki ngay jox muy lekk kooku mooy gañe. bu fekkee ne ak tooñ dafa am nga bëgg a tëdd njaaxaanaay ki tooñ nga faral. waa lan mooy njëriñu jullee ki woor yoo xam ne duñ jàngal nit ki setuk biir ak bit setuk xol setuk ay cër. aboneel ci Wolof Fall TV.